mu ne la xale bu jigéen bi la papaam gaañ. xale bu jigéen bi xew. waaw xam nga nu ñuy def comme que instant bii nii mu tuddati yaayu Mamito gëj naa koo gis yàgg na ça fait le compte ñu nañ jaar kër Mamito su ko defee yaayu Mamito ma présenté la ko ngeen xamal. dimbali ma nga daf may laaj bu xamante wu ma ak moom. yow la moo tax nga mën a jëlaat la moo sama yoon ci Mamito ah ça fait le compte des décès xanaa ñuy wax ñu décédé léegi duñ dem toog jooy la ko ki dee nga naan ma Mamito. yow Mamito dafa sunguf jox la nga naan. bàyyi ma waay yow déposé ma man ma ñibbi damay nettali. man ma déposé la kër ga man mënut a nekk daaru ndax comme que nee nga doo dem ko ñoom Mamito jëlal taxi nga demal sa bopp kër ga. mooy mën a xalaat oto bi ànd ñu luyee ko. sama yoon nekku ci aw ma jotu déposé la. waaw baax na di nga xam ne yàlla ëpp doole xoolal jox ma paas jabaate bay bëggante man yow da ngaa saytaan. Hey, Naomi. Hello, my baby. How are you? Fine. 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 And you? Welcome. Sit down, please. Merci beaucoup. Sit down, please, my baby. Sit down. Hey, ma Ibu maa la namoon. Naka mbokk yi. Mbokk yaa ngi nii rek naka nga def. ñu ngi sant bu baax. maa Ibu namu naa la. waaw fii la ëppee. naka waa Gambia nag. ñu ngi laa nuyu bu baax ñu ngi si jàmm. xaar ma indi la loo naan ma indi la café wala juice. di juice rek. ma indi juice affaire waaw. dafa tàng de. ay maa Ibu maa la namu. xaar ma ñëw. ay maa Ibu na mu gi ma la namu tey de li nga def sax xamoo ko. am naa la yoon bi dafa tàng. merci. namm naa la nag sama waa ji. maa ngi si jàmm. maa ngi ci jàmm maa ngi ci jàmm. maa ngi ci jàmm. maa Ibu nag bëggoon naa nag ñu waxtaan. ay mag suñu nekkee ay mag dañuy def yëfu mag. xale du fa sax waxantuma ak mag. man daal bu ma sañoon nga wékk mu buum gi ma dem Banjul toog ci sa wet. ah bon kon loolu yëpp daal mu ngi sa xel. waaw loolu daal moom. loolu daal laa doon soo ñëwee ñu waxtaan loolu moom bëgg nga ko fi mu nekk nii. bëgg naa ko moom ndax damaa sonn ci nii ma nekkee. loolu nga wax noonu moo yokkoon tax a jóg ci affaire boobu rek laa doon ñëw pour régler ko su ma liggéey moo ma may temps bu may dem di dem ak a ñëw yooyu moo tax ma bëgg ma ñëw rek ñu def farata bi après ma yóbbu la Banjul. indi sa loxo góom bi ci xol muy bëgg kenn amul garabam. loolu moo ma taxoon a jóg loolu de soo ko defee dinaa la sëyal ba génn télé bàyyi fa émission. sama toogaay bi dafa yàgg. vraiment. waaye nag bëgg naa nag soo ma takkee lu mu tuuti tuuti nga bay ma def sama robe de mariage def sama réception. loolu du dara. waaw Daara. yow de boo xew ànd ak may mun a Thiès. mujj maa dem nii nga def sañse nga de xew mi danoo dem ba ci yoon bi ñu woo ñu daam ko fa gaañu ñu dem billaahi yow wóor na yàlla may mun a saa mu ñëw mu naan day jaar yoo yaay xaritam bu def foofu xaw ma Mamito xaw ma Mamika yabaate bay bëgg a rek. yëggal ci biir ma defaral la jus defaral la nga reer. mu ne. doo yëgg ci biir ma defaral la jus ak loolu. njuumaa noo sant mu ne weere naturel maman Aïcha man kay fi nga génn laay wax maman Aïcha xar day weesu mbuti bu bëggee doon tabaski waaye yow nga ne doo ko bàyyi ak gone yi mais ni xale 18 ans nii. Daaru toujours ma ne la esprit mooy màggat nit ki du màggat man weekend rek laa jëm nii ci Delphine di dem ma fenn yëggal ci biir ma defaral la nga lekk. waa dem ca dil fel xaw ma dil fool jar na tax nga may puus ak naan ma demal nga noppale ko yow kañ nga ma mus a defal ma lekk maay sax maa ngi yow bëggante wuñu nag naturelul sax ah. yow doo sama doom di sama xarit. doom sama yaay nga fikkin man ma jaar yow. Daaru te yow tam junj doy na borom xel yow tam defal li ma la wax rek Daaru. waaw maa sa la ma xew ba nga may wax ni dama tere kër gi. waaw defal li ma la wax rek. defuma ko dama lay mbëkk sa R4 bi dajje ko de man maa la gën a woyu fu bu sonn ma jàll muy def to yow kii defal li nga naan def kii lu ko damee ci
j'ai compris tout sëñ bi na nga def. yaa ngi ci jàmm. ça va bien ça va bien merci. ça va bien merci. bien. yéen a ngi ci jàmm. ñu ngi si jàmm. ça va. sama doom la Daaru la tudd. danoo génnoon moo keneen ki ñoom ñaari ñoo fi nekk. danoo demoon xew. ñoom laa nekkal fii ci kër gi xale yu baax yu am sutura. ça va bien yéen a ngi ci Ça va, jàmm. ça va. tonton Ibou ça va. maman sa nga ne kii sa lan la. kii sama xarit la Banjul la jóge man lay seet. xarit maanaam. dañuy bëggante daal maanaam loolu laa. sa xaritu xol. waaw sama xaritu xol la waaw. ndeysaan da ngeen di bëggante ah yal na leen yàlla defal cat. defe naa moom nga ma daan wax tout le temps de. waaw kay dem directeur hôtel bi. directeur hôtel bu waaw bu mag waaw. fan Gambie. Gambie waaw ca dëkku Yaaya Jammeh. waaw ñooñu nga xam ne namuñu dara joxe rek la ñuy def mën a maye ba bëgg a dee. ñooñu koy làmbi baax ñu ko tudd. ah maay xoni cay xoni maman Aïssa ma gis ma gis. maa ngi ko maa di sama doom kër gi sa kër la xoni ko ba mu neex. ba kenn xooy ko la. yow maa Aïssa kii sa lan la. kii sama xarit la Banjul la jóge ñu di ma seet. yow bàyyi ma laa wax mu naan xarit ñun ma xam lépp kii di sa copain lu tax nga koy maye xoni maye lem nga ne ma sa copain la. waaw sama copain la Daaru dafa ñëw pour takk si ma. damaa bëgg rek nga teey. da lay bëgg a takk kaala ça n'est pas là les solidaires maman Aïssa nekkuñu fi ngay liggéey suñu ginnaaw yow kër gi xamoon ni société la ah yow kër gi bul fàtte ni fay ndox di fay courant di fay luyaas lenn moo mën a am nga joxe sa participation waa ji ñu waxtaan ak moom mu ñokki joxe mënu ko ma dàq ko ci biti lu leer laa la wax ma dem ñu laaj ko. Daaru defal ndànk ma def samay tiktak laaj ko ndànk moo gën nii ngay def. bàyyi rek ma laaj ko. xaaruma la dara man maa koy laaj. ça va très bien nice nice tonton Xani kontaan nañ ci yéen de wax dëgg yàlla maman Aïssa da lay tudd rek di la jàmbat ay man may mun a dina ma rey mujjee maa ngi topp waxtaan bi gis nga ko damaa bëgg gan ba fàtte li ma fi indi mooy su ñun problème bu nganda moo ñu dal ci yoon bi problème mujjee yow daal bi ñu demee tonton danoo amoon xew mu rëy kees yaa ngi comprendre man ak sama beneen xarit doo wax nga ko may mun man kay wax naa ko samay doom ngeen ay xale yu baax ngeen. waa déedéet loolu doyul loolu kese doyul may mun a moo ko yore moom mi ah jox ko ne du fay dara xam nga lu tax egsiwul ma nga ca dëj ba naka lan ñu ne dëj ba am na moom mu ne day egg ñu woote réunion famille yaa ngi comprendre bi ñu commencé waxtaan ci la mbokk yi ni may mun a il faut ñu teg ko fa dara ma bëgg nag ñu seet ko ci suñu biir bu jaree jaay suñu bagage maman Aïssa ñu jaay rek le problème bi. man de maa ngi nii aji néew ju doole laa yoruma dara. aji néew ju doole waaw mooy sa ñun ñëpp ay aji néew ju doole la ki fi nekkul aji néew ju doole mooy directeur kii bi hôtel bi kon na ca daal man dama ko kóoru sa wax maa ibu mii duñu seetaan ñu fi ñaa tonton bariwul de 50 000 ma foofu yóbbu rus amatu fa ndax wax nga ko lépp. léegi 50 000 a ngi nii léegi jox ko mu yóbbu. merci Xoni merci beaucoup jërëjëf jërëjëf tonton yaa ngi ci jàmm naan nga si naan naa ko. ndeysaan jërë ngeen jëf tonton Xoni beneen problème bi laay maman Aïssa beneen cat dugg na man may mun a ni ma mel ak moom léegi nag man nan laay demee ma ne ko may mun a 50 000 yi tonton Xoni la ko jox mu ne ma yow loo ma jox ma ne ko dara loolu gàcce la loolu gàcce la man duma fi mun a dem looloo tax ma bëggoon rek nga kii ñu xool nu ko lijjanti ah maman Aïssa maa sa appliqué. man ne du ma appliqué gàcce gi ruy ko naan. déedéet bu lox loolu bu ñu ko ruyee naan ñun ñëppay ànd noonu naan ko mu yuree ko bu lox loolu. man taluma ne dama am gan. mujjee dëj man ma dem may mun a ñëpp joxe may mun a ñu joxe man may bañ a kii. léegi jox ko 25 000 yi. merci ma indi jox ko. indi merci beaucoup jërëjëf. jërëjëf waaw ni yee gën a rafet sax ma jox ko man su may mun a jëndee saako ndugg ma jëndal ko matt mu xam ne man féete naa ko fenn merci beaucoup. waaye def ngeen lépp yàlla na yàlla defal jàmm maman Aïssa toppatoo ko defal ko café mu naa nga def ko di lakkal ko jëm. jërëjëf Sarr jërëjëf merci baax na maman Aïssa toj leen kër gi naka daal. tey ma mën a Aïssa Xoni. kii neen dañ la fi héberger te yow da nga ne moom dañ la fi suulee fu mu nekk nii ngay fay 75 000 francs. kii dafa bari wax rek di wax dan maa luyee ma di leen fay fukki junne ak juróom par weer. moom mu ngi koy wax te yow fu mu nekk defoo benn réaction kay nga xam ne kon kay moom li ma wax dëgg la. kii di ratatati rek lu may waxe man kat kii damaa jëme kaw. lu may wax. sa affaire yooyu yaa ngi si ba léegi fi mu nekk nii quoi ñëw ngeen def seeni affaire dugg génn waxtaan seen waxtaan c'est pas raisonnable.
doo naan sa jus bi. non ça va merci baax na baax na. waaw nan yeggale boog sunu waxtaan. damaa ñëw dem quoi damaa yàkkamti tuuti quoi. doo toog. kaay toog. billaay kër tegu